waaw meurtre Aziz Dabala affaire bi ñuy ñaawlu quoi ina am seen parce que meurtre moom vraiment bokkul suñu loo xam tey jii day offensé sénégalais yi quoi parce que bokkul suñu quotidien quoi peut-être bu doon États-Unis gars yi dañuy continuer seen vie normale parce que foofu tàmm nañu ay crime mais fii tàmmuñu loolu quoi sûrement crime yu audio yi nii quoi mais man sama version mooy maanaam tey jii man ñaari kii laay def quoi ñaari analyse dama ne mobile crime bi daal ñaar laa ko teg man ñaar muy day c'est un mobile financier maanaam xaalis sa koy lal wala règlement de compte man ñaari laa jàpp quoi soit moom témoignage bi mu defoon ci meurtre bële wax na ay paroles yu offensé gis nga fil ay paroles yu offensé yu blessé gars yi gis seen bopp ñëw am lu ñu ko def loolu première hypothèse bi règlement de compte deuxièmement d'ordre financier parce que nee nañ jot na ay wave affaire yooyu noonu quoi tu vois parce que généralement gars yi dañu bëgg ay wane wu quoi ñu discret suñu live parce que mën nañ la wave tey ji ñaari wave 500 000 yónnee nañu ma passe Magalu Touba nga toog ci mbooloo ne ñu ngi nii wala say xarit yónnee nañu ma 500 000 ñu ngi nii sama wave gars yi dem jaay la ay bandi parce que ñu bëri ñu ngi leen agressé peut-être dañ leen jaay mooy ñuy topp ci banque yi wala dara boobu mën na ne beneen bi tamit mooy maanaam partage u xaalisu màggal gi peut-être nit mën na la yónnee nga jël li ci gën a bëri wala nga ne diw duma la jox mu gis si boppam mu ñëw na la moom xaalis bi ñu ne ko yónnee mu nekk loolu moo tax man ñaari yu laa indi ñaari motif yooyu noonu soit day nekk règlement de compte sin fil ku mer fële ci àll ba ndax ay wax yu ko blessé wala mu nekk xaalis boo jot nit bu gis jot wàllam jotu ko wala mu nekk xaalis boo jot ay nit jaay la ci ay malfaiteurs yi ñëw dajji la parce que xam ne tey yaa ngi xaalis sa portable wala dara man inspecteur Gaye man inspecteur Malathion man noonu laa jàngatee affaire bi